sant nañ leen gërëm leen bu baax a baax si ànd bi naan ak seen bi di Makane bi TV mbokk internet yi gën ngeen ñoo gis si li nga xamante ni moo di seen écran téléphone wala seen écran ordinateur. li nga wax mooy dëgg. jàmm rek mooy li nga xamante ni moo ko laloon mbokk internet na namoon nañ leen ñoo leen raw. góor li ma la wax damay laal kër yi. partager commenter positivement. fermement. ay noonu ñu koy ëppale loolu yomb na defal ni moom abonné te activé cloche bul fàtte di aimer te di partager tey wax sa xalaat si li nga xamante ni moo di commentaire yi. chaque jour qu'on dort qu'on se réveille y a de nouveaux dossiers. ngir yàlla déglu leen ma wax ba àggal. d'accord. dag may seetal lii rek. non dafa ñaaw. fan lañ mos a gisee assemblée nationale buy jokkal mandat président. nañ ma ko wax. xëy na président Macky Sall xam na ko. déedéet. député yoo xam ne lu neex Macky Sall rek la ñuy def. Sénégal yi dañoo sonn ci député. su fee nekk nag ba décembre 2024. duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. lii wax dëgg yàlla dafa sax ñaaw nag vraiment. président bàyyi li nga bëgg a def. président. naam. waaw doo ñu expliquer affaire bi nu mu fa demee nii. pouvoir bi day corrompre ay ses propres députés. lan moo la si wóor. moi je suis témoin. yow loo daan def yow. ay mallette d'argent lañ daan andi groupe parlementaire. la ilaha illallah. loolu lépp pour lan la loolu. di woo député yi ñenn ñi si bureau président du groupe. lii xaalis bi ñu leen jox pour lan la. leen jox xaalis pour corrompre leen. pour tamit pour lan loolu. pour ñu voter. la ilaha illallah. mais ñoom askan moo leen intéressé wala xaalis moo leen intéressé. xaalis moo leen intéressé. léegi ku àndul ak yow nag. daañu leen jënd. bu ko defee ñu mel ni Ousmane Sonko dëgër bopp lànk nag ñoom. nga xam ne dañu xaw a dëgër bopp ñu tiital leen. mënuma xoqatal mënuma tiital. ndayam ko la na. ah bon nan ngeen leen di tiitalee. wala wax ak yow. lan nga leen di wax. yow ñoo àndoon dégg nga maam depuis tel man maa soxla lii xanaa doomu et cetera. waay sàmma. kon daal assemblée nationale daal lii rek daal moo fa am. façon yëpp a ngi. bu leen sëñ Bass jàppee. labale leen labale gu métti. ndeysaan Ousmane daa mel ni lii waxoon nga ko de. maa ko njëkk a wax man. dafa leer. nguur jaana nga ne doo wàcc. pas normal. waa léegi Ousmane léegi defal ñaan ñu tàggatoo. képp koo xam ne ngir sa njëriñu bopp kese yow ak sa njaboot am nga yéene taal réew mi yàlla na ko yàlla delloo ci yow. ñaanuñu ko yàlla. yàlla na ko yàlla delloo ci yow ba nga gis ko. waxal jàmm. aja mu ngi noonu kon gars yi tey loolu lañ leen andi loon ñu jox leen dig daji léegi si beneen vidéo incha allah peace.